man journaliste la. da nga ci gis sa bopp. waaw ci li ma wax. waaw gis nga ci sa bopp. waaw ah kon moom nga. Sénégal dañ lay gis naa laan maa ngi sa ginnaaw non grand yow opposant nga yow guerrier nga gars yi ay jaam lañ. bëgg yow di la saagaloo gars yi buñ la jàppee ne la ràcc si koso duñ toog seen kër di ndekki di añ. nag ma ñëw ci Mass Mboup mii Mass daa ñemewut xam nga góor da ngay nekk góor rek parce que doo xam nit ki niñ ko bootee. voilà man journaliste la. da nga ci gis sa bopp. waaw ci li ma wax. waaw gis nga ci sa bopp. waaw ah kon moom nga. nga teg ko fa. mais j'ai dit qui se sent mordre sa mouche ku ci gis sa bopp moom nga ku ci gis sa bopp nag grave képp ku ci identifié wu rek moom nga et ça je l'assure képp ku ci identifié wu sa bopp moom nga. moom la. non yaa ma wax ne moom nga gis da nga ci gis sa bopp man waxuma la ko da nga ci gis sa bopp. waaw. waaw kon moom nga bu dee da nga ci gis sa bopp mais j'ai dit qui se sent mordre sa mouche. mais gis nga ma ci. non yow gis nga ci sa bopp. waaw. ah. waaw kon man wax naa sama wax. gis nga ma ci. bon personnellement gisuma la ci yow. gisuma la ci yow gisuma la ci loolu mais ci ay fait nañ dem bu dee da nga jël sound bi ba fait bu nekk nga énuméré ko ma wax la bu ci nekk. ku ma wax ci ñu gis coom dina ma ko may léegi. mais non wax boo ma waxee wax ma jël ci phrase bu la neex nga laaj ma. d'ailleurs sax lan moo indi ba mu yegg ci journaliste lan la. lan moo. da nga ko dund. oui am na lu ma ci dund am na loo xam ne maa ngi koy. man Ousmane Sonko ni muy politique man gëm naa ko parce que au moins moom il assume li nga xam ne moom lay def. ay responsabilités da koy jël en main. nit ñi bëgg ko kontaan ci nit ñi bañ ko merci il s'en fiche. waaw mais yow xonkoo weexoo. man loolu ànduma ci. man Ousmane Sonko moo changé discours ma changé discours. Ousmane Sonko léegi est-ce que da nga déggati ko muy wax ni dem leen taal boo leen demee seen kër yi di ngeen fa fekk xaalis dégg nga mu koy wax. est-ce que dégg nga mu naan booy entraîné ngeen ba ceene génn leen ngeen xeex. Ousmane Sonko waxati na ko. Ousmane Sonko dama lay posé question. non déggati nga Ousmane Sonko mu naan xale yi da ngeen entraîné ba ceene génn leen xeex. waa léegi lan lañ bëgg. fa mu nekkoon 2021 su fekkoon fa la toog ba léegi. nit ñi dañuy jàkkaarloog moom. mais nag tey jii moom moo yor pouvoir bi jàmm lay woote ñun ñëpp jàmm lañ war a woote. gis nga fii Sénégal li Ousmane Sonko li Barthélémy Dias waxoon laay del Sénégal dañ lay gis naa laan maa ngi sa ginnaaw non grand yow opposant nga yow guerrier nga gars yi ay jaam lañ. bëgg yow di la saagaloo gars yi buñ la jàppee ne la ràcc si koso duñ toog seen kër di ndekki di anek seen jabar jàpp seen ñaam. man duma sénégalais boobu man je suis pas un con. ok su ma gisee ni baax na dinaa wax baax na. su bonee ma ni baaxul. taxul ma ànd ak Ousmane Sonko ay diw changé na discours lan lañ bëgg. man ban discours la amoon dama daan saaga Sonko. man Sonko mosuma saaga bu waxee lu du dëgg ma taxaw ni du dëgg. ba suba ba ginnaaw suba bu waxee loo xam ni gaw ma ko damay taxaw fi nii li mu wax gaw ma ko. mais loolu du changer discours. qu'est-ce qu'ils veulent. léegi dañu bëgg nit ñi taxaw fii man je suis pas un con encore une fois. nekkuma nit yooyu nga xam ne dañuy taxaw di saaga ay diw góor jigéen la diw sàcc la diw lii la te wóoruma du ma ko def loolu man. ok c'est clair. beneen bi ci des nag ma ñëw ci Mass Mboup mii Mass daa ñemewut xam nga góor da ngay nekk góor rek parce que doo xam nit ki niñ ko bootee ni ko yaayam bootee ay kilifam niñ ko yaree niñ ko tàggate te xam nga benn doom yàlla moo koy aar man benn doom laa moo tax yàlla moo may aar kenn mënul ci man fukki dërëm. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. nañ toog ñu noppalu dem sawi te tëddi te dem ci seen sëriñ boobu te moom mu am jom na am jom góor du bëgg góor day bëgg jigéen waaye góor du bëgg góor. moom dafa bëgg Ousmane Sonko. di ko défendre mais ku si nekk am nga droit bëgg nit ki. non góor du bëgg góor. ah mais bien sûr. déedéet góor compétence góor lay bëgg mais du bëgg daray góor physique jëmmi góor nii góor du ko bëgg. ah mais moom li mu gis ci Ousmane kuy Sonko bëgg xam nga kuy bëgg moo amee loo koy bëgg parce que journaliste la mu ngi def liggéeyam normal lii rek nga ko war a bëggee mais ñoom man dama seetlu ñoom dañoo bëgg Ousmane Sonko affaire yi xaw ma qu'est-ce qui se passe. parce que homme politique la boo non xamante ne peut-être jàpp dañ na ko ne mu ngi def bëgg man bëggeel gi ñu ko bëgg moo ma jaaxal góor du bëgg góor parce que góor bu bëggee góor rek xel day tey quand même te Mass mii sama xel dafa tey ci moom de. ay loolu waxoo fi dara nag. ngeen sama xel dafa tey ci Mass de vraiment sama xel tey na ci moom na ma may jàmm daal bugguma nag ñu àgg fenn fi man ak moom comme ñenn ñi leen tudd sama tur bugguma ñu àgg ñenn fi parce que taxaw ci digg télé bi daggal ko safuma maa ko gën a réew maa ko gën a capable maa ko ëppi sagat maa ko mais est-ce que noonu la war a demee te maa ko gën a sañ nag du moom patriote la du ko njëkkee lu tax mu naan patriote yi génn ci bitti moom nee na daa faral passif léegi lim naan patriote def ko moom lu tax mënu koo def man loolu rek moo ma jaaxal maanaam lim naan patriote yi ñu def ko moom Mass mii gisoo ni mu toll nii bu fekkee yaramam bi du air kay physiquement mu ngeeg doole normal du mënu koo def. peut-être dalay bañ a gaañ bu dalee sa kaw. kii nii na ko jéem a xool loolu moom moo ko gën a mën kenn waru koo jiitu nag ci xeexu patriote yi dafa am xale yoo xam ne nag genre yi ñoo di ñëw di leen saraxe. parce que ñooy ñëw di leen gëmloo ni ko wax ci Ousmane Sonko yéen a ko war a lijjanti alors que dëkk bi am justice léegi xale yooyu dem
def naka su dul noonu après ñu dajale leen ñëpp ne leen ràpp ci kaso bi yow nga tëdd yaag say jeeg ngeen di noos gis nga genre yi ñoo nekkoon ci plateau yi di xabtal gone yi ñu génn ci tali bi ba faatu ñii la woon tey ñoo wëlbati ko di xabtal gone yi naan waaw justice bu réglé wul lii di jéem a def ci booy xel yi ne mën ngeen koo réglé te ku ci dajale fukki nit mën naa dajale ñaar fukki nit duma la ku ci dajale fukki nit nga attaqué mën naa dajale 20 personnes fekk la fa nga nekk si faay la dama ne réew mi day tegu ci justice rek. kon temps yi am nga mafia. waxuma lool de dama ne réew mi mooy tegu ci yoon. ku jàdd yoon justice daal sa kaw ku jàddul yoon nag ñu baalaat sa cëggal. mais ngeen jàppoon ne des fois mais pas di jéem a inciter man seetlu naa fan yii yëpp xam nga ñoom lu ñu bëgg a digal ci bopp nit ñi. que kii dañ ko war a jàpp te boo leen laajee lu mu def lu ñu lay wax day saaga Sonko te kenn du la génneel vidéo boo xam ne dama ko saaga bu dee dama koy xas waaw lan la def ba ma xas ko ah dëgg gi may wax mooy xas kon de dinañ ci yàgg ndax man heure bu génnee wax lu amul dinaa ne amul su génnee wax lu am nag sama yoon ne wu ci ma ne am na bu dee loolu mooy ay saaga maa tey ñoom maas yi daal nañ noppal seen bopp te dem sawi te tëddi. gis nga benn ngi noonu. waaw nañ noppal seen bopp li jekkul ñu koy wax te tëddi ci télé. dama ne nag kii li ma ko bëgg a wax sax damay rus ñu seetaan de mais kii li ma ko guuxaloon pour wax ko amaana damaa dem ba ci biir ma ne naa bàyyi mu sedd. parce que kii mais bu ma lay wax worma bi est-ce que tamit jaaduwul xam nga Pastef boo xoolee ay kilifa ñoo fa nekk ñoo fa bokk. yaa leen def kilifa de. non parce que am na ay kilifa maa leen di ziare bu baax a baax yéen a ngi am jàmm tey nag caat lañ lay indil ak ki nga xam ne mooy Mame Goor Diazaka ak Abdou Nguer sama gars yi dañuy ñëw ci caat bu Y'en a marre xam ngeen ne dafa génne benn son bu bees boo xam ne journaliste wala que journaliste mais journaliste la ko tuddee loolu nag dafa nekk loo xam ne dafa doy waar quoi am na ay journalistes yoo xam ne nag gis nañ ci seen bopp quoi gis nañ ci caat da ci classante ak Mame Birame Wathie bu Walfadjri waaw ñoo ngi ciy sànnante ay kàddu ñëpp gis nañ ko Mame Birame bind na caat wax na ñu gis beneen journaliste invité caat di ko laaj ndax ay journaliste dafa am si dëkk bi caat ne ko si am na mu ne ko ndax man si laa bokk caat ne ko ndax yow dañ ciy gis sa bopp wala journaliste fii ne ko waa gis naa ci sama bopp mu ne ko yow ci nga bokk quoi mais caat moom ku nekk xam na ni moom dafa sadik quoi mais xam naa ne waxul ak moom ndax gis ngeen fin bi nee na ko gisuma la ci mais ñoo ngi xool su fekkee teg nga son bi lu ma ci wax ma wax la lan laa si jubloo wax mooy loolu xam naa ne waxul ak moom directement mais dëkk bi tamit dafa am ay journaliste waaw ku ci mel ni ma Jamal Diagne journaliste la Aïssatou Diop Fall bari na fi quoi ay ñoom Cheikh Yérim Seck waaw fekk ay journaliste lañ quoi ndax ñoom chaque jour ñu fen ma Jamal Diagne moo fi taxaw ne Bassirou Diomaye Faye dafa yoreel hôtel ban xaw ma ñaata waa hôtel ba génn weddi loolu noonu mu nekk ay fen yu leer nañ Cheikh Yérim Seck moom nekkatul man may taxaw di leen wax fenkat la ndax Sénégal yëpp dem nañ boo xam ne kii fenkat la waaw bari na fi ay journalistes yoo xam ne daal comme ni ko saay waxee rek caat bari na fi ay journalistes yoo xam ne ay kii lañ dem nañ sax boo kenn xàmmeetul journaliste ak chroniqueur ak leneen ak animateur ak présentateur xàmmeetuñ leen quoi léegi affaire dafa jaxasoo yéen ma gën a xam dañuy dem ci Mame Goor Diazaka Mame Goor Diazaka nag man li nga xam ne moom loolu la wax man d'accord naa si ak moom quoi man bi ma yàgg naa baar Mame Goor Diazaka mais bi ma ko tàmbalee seetaan ba léegi musuma dégg mu saaga Ousmane Sonko comme ni ko Abdou Nguer di defee Ameth Ndoye ni mu koy defee gars yi xam ngeen ne reewande boobu noonu la ñuy xeex quoi ñu comme gars yi ñu koy defee rek man moom gisuma Mame Goor Diazaka def ci gis ngeen nit bu waxee dara bu fekkee àndoo si da ngay taxaw ni li mu wax nii man gëw ma ko quoi man personnellement gëw ma ko wala li mu wax ànduma si mais kilifa waroo taxaw naan ko yow da ngay fen waroo taxaw naan ko da ngay fen quoi te li muy wax dara leeru la si nag ndax am na wala amul quoi Mame Goor Diazaka nag man mosuma dégg mu génne saaga Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee rek waaw xam ngeen ne wax na ko sax nee na gars yi li ñu bëgg moom du ko def gars yi li ñu bëgg moom du ko def am na ñoo xam ne dañuy génn naan yéen ay tàppen ngeen do mota leen ay opposant wala kee mooy vrai opposant bëgg rek nga taxaw di saaga ñi fi nekk moom nee na politique wul noonu quoi te loolu tamit politique jarul loolu quoi politique jarul tax nga génn di saaga say morom di saaga say moromu doom di saaga say moromu baay politique du loolu politique du loolu gars yi yàgg nañoo wax loolu noonu politique bokkul ak reewande bokkul ak xamadi waaw Mame Goor Diazaka wax na ko quoi nee na du laaxatu ci ginnaaw kenn di saaga nit nee na tamit kenn jaralu ko taxaw di saaga nit nee na nag discours bi nga xam ne changé na ko c'est normal bu changé ko nee na
ndax nee na Ousmane Sonko moo defatu lim doon def moo tax moom tamit mu bàyyi lim doon def Mame Gor Diazaka foofu ànduma ak yow nee nga Ousmane Sonko moo doon génne naan taal leen Ousmane Sonko fan la mu sax génne naan dem leen toji wala dem leen taali Ousmane Sonko mosul wax loolu bu yeboo mu leer la nañ foofu ànduma ak yow foofu ànduma ak yow foofu noonu gëwuma la Sonko man moom rek laay topp ma keneen waaw daanaka vidéo yi mu def yëpp seetaan naa ko live yi mu def yëpp seetaan naa ko waaw kon loolu moom mosuma gis mu ne dem leen toj wala dem leen taal mosuma gis mu wax loolu moom nay leer waaw Mame Gor Diazaka loolu lañ am luñ la wax. Abdou Nguer nag dañu ñëw ci Abdou Nguer moom man mënatuma wax ci moom lu bari quoi man dama ne woon du ma defati ci Abdou Nguer vidéo mais chaque jour damay gis muy wax loo xam ne daf may métti quoi foog ma génn man tamit ma génnee li nekk si man c'est normal quoi damay dégg muy wax waxi réewande yoo xam ne jaaduwul comme ñi koy invité rek niñ ko koy waxee dañ koy wax ne dañ war ma sa wax ji comme ñi koy invité niñ ko koy waxee chaque jour ma dégg ki ko invité naan ko yow li ngay wax nay ànd ak yar ni ngay waxee nay ànd ak teggin mais moom day foncer rek day forcer affaire yi quoi moo tax damay dégg wax ji mu métti ma torop man aw ma ci pexe génn wax rek laa si wër moo tax dama koy def damay dégg gaay naan importance bi ngeen jox Abdou Nguer jaru ko bu leen ko di defal ay vidéo loolu da koy yokk buzz quoi da koy yokk daraja affaire yooyu noonu mais ñun jubluwuñ ci loolu day wax lu ñu métti man mënuma ko di gérer quoi mënuma toog muñ di déglu Abdou Nguer di wax Sonko loo xam ne man neexuma quoi ma toogaale loolu noonu foog ma génn man tamit wax li nga xam ne moo nekk si man Abdou Nguer réew na torop réew na xamadina loolu moom ñëpp a ko wax moom sax ku ko wax ne Abdou Nguer li ngay wax nii yéen wul maanaa àndul ak teegin mu ne maa tey nee na moom moo tey ñëw na ci Mass Mboup nag li ko fi Mass Mboup waxoon moom lay jéem a tontu nii fu Sénégal yëpp daanaka loolu lañ koy wax Abdou Nguer moytul sa bopp yow ne nga xamuñu nañ lañ la yaree quoi xamuñu nañ lañ la bootee Abdou Nguer yow moom yaa xam diw ma la quoi man jàpp naa ne yow Abdou Nguer yàgg-yàgg na danañ la teg loxo yow nag loolu ngay bañ a dégg ku génn rek na Abdou Nguer nañ ko jàpp wala nañ ko teg si yoon nga génne ne waa Pastef fii nee nañ ne ma jàpp affaire yooyu noonu mais yow nee nga kenn du la jàpp kenn du la teg loxo nee nga yow mënuñ si yow dara waa Pastef yi mënuñ si yow dara même boo ci Ousmane Sonko sax yow nee nga mënul si yow dara Abdou Nguer yow nee nga benn doom nga ci sa yaay quoi sa yaay yow la yaakaar kon loolu dafa waroon tax yow ngay moytu bu baax a baax ndax buñ la jàppee loxo Abdou Nguer buñ la jàppee yow nan lay demee ci sa yaay Abdou Nguer man loolu rek laa lay wax buñ la jàppee buñ la tëjee kaso yow nan lay demee ci sa yaay jegam yow benn doom nga xamal bu baax a baax sa bopp Abdou Nguer xamal sa bopp xaw ma ban sëriñ nag moo la ngem wala ban sëriñ moo la takkal ay téere mais Abdou Nguer dëgg rek mooy dëgg yow boo bañee ñu jàpp la wala nga ne kenn mënu laa jàpp nga ne li ngay def yaa ko tey loo def yaa ko tey nga ne loo wax yaa ko tey te lu la neex ngay wax lu la neex ngay def xaw ma da nga jàpp ne kenn mënalu la dara xaw ma nu mu demee noonu mais li ma lay xamoon mooy jàppal ne sa bés dina ñëw jàppal ne yow sa bés dina ñëw bu yeboo nag wax patriote yi naan nañ ko jàpp wala buñ ko jàpp mais yàgg-yàgg sa bés dina ñëw Abdou Nguer maa la wax loolu nag benn doom nga ci sa yaay gën a respecté sa bopp xam ne buñ la jàppee sa yaay dana torox waaw war nga xool ci sa yaay nag nga bàyyi tooñ bàyyi li ngay def gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo gars yi jaajëf